waaw waaw nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la ayca moo ngi noonu nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan demal jëfandikoo garab gi di nga jotaat sa kàttan yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu bëgg jot sa kàttan jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab gi nga jëfandikoo ko di nga gis résultat yu leer jotaat sa kàttan kër gi mën a neex loolu ba jéggi dayoo yow mi nga xamante ni jigéen nga amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab bi nga jëfandikoo ko bu ko defee foofu mën a neex waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde moo xam externe wala interne jotaat sa kàttan moo ci gaaw waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflanteeg waa ji adresse Mbour école 3 numéro yaa ngi noonu si suuf jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi mën a naat. doo dem te duma laaj si Reug Reug war a bëri combat ak Boy Niang est-ce que yow noo gisee combat boobu. mais lamb kese la. loolu lamb mais ñu si bëri nee nañ baaxul si Reug Reug. combat bi baaxul si Reug Reug. waaw. ci ban fànn. ñu si bëri loolu lañ wax de. non baaxul si Reug Reug par exemple lan lañ bëgg a wax baaxul si Reug Reug Boy Niang moo mën Reug Reug wala Reug Reug moo mën Boy Niang wala. Boy Niang moo ko mën. mais looloo tax làmb di neex bu dee Boy Niang moo mën Reug Reug kañ na ko jël daan ko aussi parce que yaakaar naa ne aussi loolu mooy enjeu bi quoi te man sax gëw ma yooyu noonu te yow mi sax xam nga ne yooyu existé wul làmb koo daanul mënoo ko. daanagul mënoo ko quoi yooyu ay wax la rek Reug Reug bu jëlee Boy Niang dina xam ne am na combat Boy Niang aussi bu jëlee Reug Reug dina xam ne aussi am na combat. combat la aussi tamit parce que boo xoolee dañu xaw a bokk ay adversaire quoi aussi. te xam nga ku dem ba bëreeg Bombardier kay aussi dem ba bëreeg Balla Gaye donc lamb rek moo leen boole quoi. mais Reug Reug instant bi nii bu doon yaa nekk fi mu nekk si proposition yi ñu ko tegal nii ban mbër nga siy jël. yan proposition lañ ko tegal. Boy Niang wala Lac wala Ama Baldé wala Gris Bordeaux yooyu noonu. bon xam nga tamit yooyu day xaw a compliqué quoi parce que mbër mu nekk ak staffam aussi yaa ngi dégg mbër mu nekk ak staffam peut-être doo mën a toog ci place boobu naan bu doon man kii lay jël wala kii mais xam naa ne ñooñu nga ko limal yëpp ay adversaire la loo xam ne képp ku ci am combat soxla képp ku ko ci am aussi di nga xam ne aussi am nga combat. waaw am nga combat quoi parce que Reug Reug ku ko am di nga xam ne am nga adversaire bu jàmbaar bu nangoo liggéey bu mën a bëre aussi bu fonk làmb. amul lu muy taamu pour man amul lu muy taamu ci yooyu kuñ ko si tegal dafa war a jël. kuñ ko si tegal rek dafa war a. parce que xam nga mbër la moo xam ne dafa nekk si benn pente bi di dem di yéeg donc boo nekkee si benn pente bi di yéeg force tey jii ñi nga xam ne tey jii ci bëre dóor quoi ñoo la devance pour man. amul kenn koo si éviter boo bëggee confirmer sa champion. waaw. mais Mystique ban position nga koy teg. ci làmb. duma ko joxuma ko importance bu bari de wax dëgg yàlla. ku xool ni may dundee rek xam ne Mystique moom joxuma ko importance ci làmb. ban position nga koy teg. position nga koy teg. non man je pense que Mystique moom bokk na si li mujjee ci làmb parce que seetaan 10 làmb très rare bi mbër muñ ci atteindre mystiquement. très très rare bi gis mbër muñ atteindre mystiquement te làmb bon mbër ñëw si doxul loolu dafa yomb sax expliquer quoi parce que làmb moo xaw a compliqué nekkul sport ba exact mbër da ngay entraîner ba pare ci jour yi rek mën nga topp mystique ba nekk si méforme ba maanaam sax da ngay maanaam say cër du ñu joxe ba naan dañ la jàpp si mystique. parce que boo xoolee tey jii soxu ñu ngi koy siyaar ci combat ak Franc rek moo ngi expliqué genre yu mel noonu xam nga nekk ci combat capital xam nga gars yi dañu xër nag dañu am yéene. nga topp mystique bi ba xam nga jouru combat bi yow ñun loolu yëpp dañuy topp mystique bi ba bu ñu ñëwee si man mosuma bëri maanaam gis nga ay arène nationale ak
Tëngéej xam nga ne soriwul arène nationale ak Tëngéej balaa may ñibbi damay nelaw si oto bi tellement que da ngay sonn non bu may ñibbi damay nelaw billahi wallahi taala da ngay nelaw parce que da ngay sonn parce que imagine lamb bu desee une semaine non mais li ngay sangu bu doon géej sax day jeex waaye dañ lay sangaa sax bés ba moom boo fa ñëwee moom si yow doo comprendre sax mais man moo comme li may wax rek man lamb li ma ci gëm mooy entraînement noppalu man loolu laa ci gëm quoi. mais instant yi si ban mbër nga gis ni maam nga xool ko état physique am doy la. liñ fi seetaan seen état physique doy ñu bari na tey ji ku si mel ni man bon Boy Niang saa yi bu bëri da ngay gis état physique am dafay nekk au top quoi dafay nekk au top ku si mel ni aussi Reug Reug saa yi buy bëri aussi dafay nekk état physique am daf ñuy doy ku si mel ni aussi Franc xam nga bari na bu ñuy lim du fi jeex ay suñu roi des arènes bi aussi Modou Lo buy bëree da ngay gis ne macha allah quoi physiquement bëri nag moo na xaree entraînement wala. waaw mais da ngay gis mbër yoo xam ne tey jii bu ñu ñëwee di bëree da ngay gis ay état physique yu doy waar ku si mel ni aussi wës jàmbaar saa yi buy bëree mais dafay am ay firnde yi mooy xam nga mooy liggéey rek quoi mbër yi ñu lay limal yëpp dañ lay limal ne ñoom parce que liggéey lañu gëm. mooy joxe résultat quoi te liggéey bu normal ak liggéey bu jaadu mooy tax carrière bi gudd. am yoo la de. ama ne peut-être sax wallahi. ama ne gis nga ama ne ay Pathé Baldé yi xam nañ ko. ay Forza xam nañ ko. bi nga xam nga ne ama ne si mbapat dafa reñe ñun boobu ñoo ngi nekk ay tout tànk. ama ne amul benn mbër bu mas a reñe bu mas a ñëw Tëngéej ca daanu la. maa wax loolu ku mas a Tëngéej dugg a Tëngéej boo daanee champion Tëngéej ama ne moo la. yàlla def loolu quoi wax dëgg yàlla ay Pathé Baldé xam nga Tëngéej ama ne ay Pathé Baldé ay Forza ama ne ñooñu la mbappandoon amoon na benn mbër bu nekkoon Tëngéej buñ daan wax boos non mbaaw la dëkkoon mbaaw waaw après dem nekkoon apprenti Njaga Njaay boos moo ngi Espagne sax kooku fekke naa fu mu buddee mbër dimanche fekke fu mu buddee mbër samedi fekke fu mu buddee mbër ajju dëgg la billaay wallaay dëgg Bapatu Maxime Bergane waaw boo demee Lamsar ca bayal ba foofu camion yi taxaw bari na mbër yu wax ci tey ci làmb ji di wax boos buddi na leen parce que damay dëggal lu muy wax ni de kii lu muy wax nii li ma lay wax nii ñoo ngi nekk ay tout tànk boos da daan dugg làmb yéen ñëpp mais boos xanaa bëriwul arène est-ce que defe naa jot na bëre benn combat arena léegi mu ngi Espagne xam nga rek mbaaw dafa demoon ci gaal boos moo ko surum la amul surum le mais boos bi ma lay wax nii surum le non kooku amul maa xam boos man ñu maa ko xam yooyu la day yéenu ñëpp ci làmb ji dem ñibbi ñëpp taxaw naa ci làmb non kooku ay père Maxime Bergane xam ko iglaay xam nga lu daan wax ci biir géew bi musuma laa buddi nga ne déedéet mu at bi suuf leen Sëriñ Saliou Mbacke ba ñuy wax daa am lu muy jat non kooku dafa am doole Jeylaani xam nañ ko ñëpp la daan yéenu ñëpp waaw yéenu si làmb non boos champion la woon moo raw kan waaye moo ko taxay déggoo li ma la xanaa làmb ji guy gi mënta buddi boos a mën a buddi boos mënul guy gi boos a mën a buddi guy gi mënul buddi de doomu dàngu daa war a teel a jigi Gris 2 xeex ak moom daw teel koo jàpp maanaam doomu dàngu daa war a xaj Gris 2 waaw wala dégguma maa lay dégg doomu dàngu dafa war a xaj Gris 2 da ko war a xaj tey Maodo bu bëggee génn ci combat bi
sama waa ji jatu moo ko de waaye na moytu guus bi marle ñam na guus bi ñàkk jaru yi ñam na guus bi soq ñam na guus bi ah sa waaye may dégg te ñi ko ñam ñëpp xam naa ne bëreetuñ de sama waa ji yàlla yàlla fa cat waay amiin waay amiin jatu maa ne yàlla fa cat jàmbaar xam na ne non kii maa ngi koy soog a xàmmee sax Assane gisuma goon baax maa ngi koy moom dañuy déggante ci Instagram bi quoi di nuyu ñëpp di sant gaa yi doon seetaan yëpp xam nga di ñaan réew mi yàlla fi jàmm yàgg di wax na ma àdduna yëpp ñaanal le 26 xam nga mais ma daan Gris 2 après nag xam nga yónni liiru jaan tey rek wax nañ téléphone moom laa war a yónni après ci kër gi mu dem ñaanal ma soxna kër Gris 2 incha allah pare na pour ñaan boo ko daanee est-ce que dinañ la may non mais après damay gën a jox cër rek day xam ne man kilifam la ah du yomb de non ma jaar ci ku mag ma jaar ci Gris bu mag bi kon kon baax na